ba tey jaa ngeen jëf mbokki téléspectateurs yi ñoo ngi toog ak ndaanaan bu mag tiktokeuse bu mag yéen ñëpp xam ne ngeen ko ràññee ko loolu si biir askan wi ràññee ko loolu waaye fii si Sénégal di Fa Aidara xale yi bëgg ko lool mag ñi bëgg ko lool ñu fekk ko fii nag fas yéene jot ak ñun tuuti waxtaan Fa maa ngi lay waaw ñu gën a góorgóorlu rek xam ne tiktok bu métier waaw application boo xam te ne pour divertissement kese la dugg bëggee nit yi génn boo amee sa benn temps bu ndaw nga dugg def sa vidéo tiktok bëggee nit yi après nga nekk ci sa activité mu bañ a yàq benn activité am daal bañ ko def liggéey. su ma la doon laaj beneen question dama naan lay Fa Aidara est-ce que am na beneen métier bu dul tiktok. ban métier. métier privé. mais am métier amul privé. influenceuse parce que influenceuse léegi métier la. actrice la parfois nit soxla la pour publicité nga ñu defal ko publicité publicité maa ngi def vente en ligne loolu lépp ay liggéey la. est-ce que mën na la xaar si ay production yu mag yu si mel ne ay production Marodi wala gaañaa ngi leen di ko gaañaa ngi lay contacter te ngeen jubóo bu ñu. incha allah léegi di ngeen def ay production yu mag kii xew si réseaux sociaux yi mu si bari fan yi mën nañ ne chaque 2 semaines wala chaque mois ñu gis que ay mbiru lomotif ak yooyu parce que mbokk tiktokeur yi. sama mbokk tiktokeur. ah yi gisoo ko. déedéet tiktokeur ku def lomotif. waaw damay bañ tudd tur mais chaque instant nga dégg ko yàggul di mu mujjee am. bu fa ne yaa man na duma dugg si biiru jàmbur yàlla nag ku nekk lay teg nattu te dund bu sotteegul moom lu ne xaj na ci. mais yow gisoo koo xam ne yow tey def na lu ma ko gisoo ñu koy partagé ak yow gisoo ko Fa Aidara. non gisuma wala kon fàtte naa ko parce que man tiktok laay def tiktok mooy sama métier taluma leen sama yoon nekk si dara ku def le motif vraiment loolu ñu suñu yoon waru si nekk digganteem la ak yàlla loolu kenn waru si nekk. tey jii su ma la doon laaj beneen affaire tamit mën naa ne Faaw gis nañu buy def tiktok affaire yi sell na macha allah ak yër yi muy sol yaay faale na macha allah tey ñu si bëri yaakaar na ni pour ñu am vie foog ñu sol lu sexy maanaam seen cër yi di feeñ ban message nga leen di lancer. waaw loolu xëy na seen xalaat foofu la leen toll rek nit tamit ku nekk ak sa choix ku nekk ak li nga sentir sol lu sexy taxul nga bon am na ñoo xam ne ñu sol lu sexy te ñu ngi julli ñu ngi woo xel ba xel la ñu yore donc nit kenn ko joué si sol lu sexy yu muy sol islam nag dafa digle jigéen di muur ay cëram waaw am na ñoo xam te ni ñoom respecté nañ wala ñoo xam te ni respecté wuñ ko mais ñu bañ a jugé kenn ci solin daal Fa Aidara est-ce que ñi nga xamante ne tey bëgg nañu publicité parce que gis nañ la si vidéo yu bari bu si mel ne moo xam ne ñaar gis nañ la bu si mel ne bu si mbay si Benjamin bi gis nañ la si ñi nga xamante ne bëgg nañu ay vidéo def ay pub est-ce que tey suñu la contacté affaire bi du métti ak yooyu parce que ñu bari dañu naan Fa Aidara dafa seer dafa metti déedéet du métti na ba du ko parce que man moom yaay Fall du fa neen yàlla ñëpp laay jàppale ñoom samay tonton lañ samay grand lañ voilà buñ ma soxlawee damay dem parce que liggéey la dama leen di liggéeyal rek jeex mais métti wu ma cher ma wax dëgg fa neex yàlla nag. sa dernier mot ban message ngay lancé Sénégal yi surtout ban message ngay lancé jeunes yi. jeunes yi waaw dama leen di gën a ñaax rek ñu liggéey Sénégal métti na mais ñu muñ tamit parce que muñ moom si jeune daal la ko yàlla di gën a xaar. voilà ndax damay dégg ñu naan jeune bu jaamuwee jaamuwoo mooy gën a nangu muñ tamit bu muñee rek dina muñ incha allah kon nañ liggéey ñu muñ ñu gëm yàlla te aussi mënuñu def lépp yàlla di santaale mais ñu jéem rek. sama cameraman bi nee na man laaj la naka nga gisee ndogu tay bi ak est-ce que mën nañu xaar ndogu Fa Aidara parce que affiche bi yow nañ ci gis ndogu bi tey moom dafa neex dëgg fa neex yàlla macha allah aje def moom macha allah bi ma nekk seen 8e édition man nag yàlla ren la dogal ma xamante ak ñoom bi passé ñëwoon naa si joxe ndogu bi tey ma ñëwaat si samedi 23 bi macha allah mu nekk ndogu bu neex riche tamit teg si macha allah ñëpp déggoo ambiance bi fii ñu yaakaar moom umul na seen bopp ma leen di remercier bu baax ñun kañ lañ xaar ndogu Fa Aidara ñu ñëw sa kër ànd ak yow sa ndogu. léegi rek ba leen ko bëggee. merci beaucoup sa fans yi nag sa fans yi lancé leen benn message gars yi ñu lay suivre partout dans le monde. waaw fans yi samay xarit lañ ñoom déjà samay xarit lañ góor ñi samay frère lañ jigéen ñi samay sœur lañ macha allah yàlla bu la mayee benn
communauté boo xam te ne ay xale yi ëpp loo bëgg dañ koy sant yàlla parce que xale du n'importe qui loo bëgg te man dama seetlu ni macha allah xale yi ndaw na papa dama yor waaye na ngeen def ba xam mat amoo leen téléphone xanaa jàngoo leen sama téléphone yaay la ñuy jël di la seetaan. waaw surtout loolu naka nga dundee surtout bi nii génn si mbedd bi ñu fa naka ñuy dundee. vraiment macha allah ça me fait extrêmement plaisir parce que dafa neex nga romb ku ne naa kañ photo seede yàlla kaay jox ma sa numéro fii dama la bëgg te bëgg dafa metti te benn du la bëgg jàngadoo pour fukki nit la bañ moo tax soo gisee nit ku la bëgg moom ngay daw ba dee ndax léegi moom bëgg nit yombul. Faa célibataire Faa lu muy xaar yàlla bu ko tuddee rek incha allah yàlla lu bind sa njëg moom day am bu bindee ni da nga war a am jëkkër à l'âge de temps âge boobu doo ko passé wala du jot te amoo ko incha allah donc yàlla moom. est-ce que gars yi taw si biir mais bu ñu ñëwee tamit amul important lépp important mooy yàlla bind ko yàlla alxayri jub ñu bind ko sa aras rek ñu daal di dégg ne Faa naa tàllal la daal. léegi si gars yi par exemple gars ñi ñuy dégg ñoom leen di may benn ñoo ñaari oto affaire yooyu question bi su ma la ko mënoon laaj dama naan lay Faa est-ce que femme boobu matérialiste la woon. ba xam man dama matérialiste déedéet dañu fa ne yàlla matérialiste ba mais jigéen rek princesse la dañ koy tere Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ne jigéen luñ ko teral doyul. voilà te sama juumu l'islam digle na jigéen muy solu sax yére boo xam te ni kaw bi suuf or la li ñuy tere rek mooy ngay toog ci lalu or parce que te war ko toroxal mais jigéen lu mu takk ci or doyul mën nga sax sol yére boo xam te ni ci kaw bi suuf or la kon nga war a xam yàlla jigéen yàlla dafa teral jigéen luñ ko teral rek doyul boo ko amee def ko boo ko amul tamit. xëy na bëgguma dugg si vie privée tuuti mais xam nga parfois ñun dañuy nekk si réseaux sociaux bi dañuy gis defi am ak yooyu parfois dañuy gis gars yi di collage say photo ak di jox sa ba dégg nañ sa ay affaire yu bari. Didier Kheucha moom vraiment sama grand frère la sama grand frère man moom sekk du dara bis ñu sekk dara nag très sincèrement te waroon toog rek am benn idée wala ma gis benn vidéo mu leer ma ni dina rafet suñu ko defee duo ma woo ko man ko kaay ñu def vidéo bu yàqee ñu def c'est tout ah waaye moom mais xam nga sénégalais moom dañoo tàmm bu gisee ñaari jigéen ak góor bi ànd rek benn yoon ñaari yoon ñu commencé dañuy génn wala copain wala fekk na yow dëgg fa ne yàlla man moom ñu génn sekk ni dara sama frère la daf may woo di ma conseiller vraiment su gisee lu rafet woo ma wax ma ko. merci beaucoup kontaan nañu trop. maa ngi gën a